هارون وعاصم بفارس وجبريل قادم ورد خيار حافرون لفاضلية وللكون سر وهوان. أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد ثم الحمد لله الذي خلق الإنسان وعلمه البيان ومرج البحرين يلتقيان بينهما برزخ لا يبغيان. القائل في محكم تنزيله ألا إن أولياء الله لا خوف عليهم ولا هم يحزنون. وقال أيضا في الأخرى وكلا نقص عليك من أنباء الرسل ما نثبت به فؤادك. اللهم صل على سيدنا محمد الفاتح لما أخلق والقاتم لما سبق ناصر الحق بالحق والهادي إلى صراطك المستقيم وعلى آله حق قدره ومقداره العظيم. يا همة الشيخ اغدري لنا بهذا المحضر ولتحتفي بنصرة تعطي لنا بالظفر. وبعد نعيكم بأزكى تحية المباركة طيبة، تحية الإسلامية، تحية من عند الله، تحية مقرونة بطيب المسك منتصرة إليكم ألا وهي سلام من الله عليكم ورحمته وبركاته. وخاصة للزادات الذين كانوا في مجموعتنا هذه كمثل الشيخ محمد المصطفى مكي ومحمد المجتبى البصير والشيخ عمر مختار وكل من ينتمي إلى مولانا الشيخ الحاج عمر بالنسبه. gannaaw ba nu sante yàlla julli ci yonent bi sallallahu alayhi wa sallam ñu ngi leen di nuyu yéen mbokki jullit ñi fu waay mën a nekk ci àdduna te di suivre suñ émission bii nga xam ne ñu ngi koy faral di amal waaye di jiital ci nuyoo booba ñi nga xam ne ñoom la yàlla jiital te ñu waral lu mel nii te mooy groupe bii nga xam ne dajee nañ fi ngir màggal mbiru suñu borom tabaaraka wa taala màggal mbirum yonentu sallallahu alayhi wa sallam waaye màggal mbirum Cheikhuna Ahmada Tidiane màggal mbirum Mawlana Cheikh El Hadj Omar Ndaw te muy ñan muy njabootuk Cheikh El Hadj Omar Ndaw gi yëpp ñu ngi leen di jiital ci nuyoo googu di faske yéene rek continuer ci fi nga xam ne fa lañ tolloon ci Mawlana Cheikhuna Ahmada Tidiane ndax ñu ngi doon waxtaan ci jaar-jaaram ñu ngi tolloon ci fi nga xam ne Cheikhuna Tidiane yi tase woon na ak maamam na ko dax kulu duyuqika wasar ana murabbika wa sayxukal abar mboolem tarixa boo mos a jàpp rek bàyyi ko tan man maay sa murabbiyu maay ki lay tëbbu maay sa waasita. Cheikhuna Tidiane nag ci fulaam ga ci faayidaam ga ba ko yonentu sallallahu alayhi wa sallam waxee loolu bañ naa jël loola rek ñëw jox ko nit ñi ñuy liggéey ànd ak coona te duñ xam yëqin ci la ñuy def. Cheikhuna Tidiane wax yonentu sallallahu alayhi wa sallam na ko in kuntu baaban li najaati kulli aasin musrifin ala nafsihi tataallaqu bi fa nixma wa ilaa fa ayu faddalin lii mu ne ko su fekkee ne nekk naa di bunta mucc ci képp koo xam ne mooy côté yàlla la képp koo xam ne dafa sàgganee boppam su haajoo ci man mucc boobaa baax na waaye bu fekkee ne ku mooy côté yàlla ku sàggan su haajoo ci man du mucc kon boobaa ban ngëneel moo ci nekk. maamam sallallahu alayhi wa sallam na ko anta baabun li najaati kulli aasin musrifin ala nafsihi yaay bunta képp koo xam ne mooykatub yàlla la dafa yàq boppam
yaay bunta mucc ci moom su fekkee ne aju na ci yow wa antal qutbul maktuum wa barsaqul barasiqil maxtuum yow yaay ki nga xam ne xutbu bi nga xam ne dañ ko nëbbu mbindee fi maqaamuhu maktuumun an kullil wara siwa nabi maa waraahu wara waaye yaay anta xutbul maktuum wa barsaqul barasiqil maxtuum yonent sallallahu alayhi wa sallam moo ko wax lii yemut ca waaye mu ne ko anta waladi wa waarisi bi xelmi sirril qadari yow Seexuna Tijaan yaay sama doom yaay ki may donu ci xam secret dogal yi delluwaat na ko anta tumidul awliyaa kama kuntu umidul anbiyaa yow Seexuna Tijaan yaay tëbbu awliyaa yi comme ni nga xamee ne man sa maam maay tëbbu anbiyaa yi yemu ci waaye mu ne ko anta habibi wa kullu man ahabbaka kaana habibi yaay sama soppe te képp ku la bëgg sama soppe la anta minal aminin wa kullu man ahabbaka kaana minal aminin yow yaay ku ñu wóoru te képp ku la bëgg rek ku ñu wóoru la fa tabaarakallaa nga gis garaatub Seexu Tijaan nu mu rëyee fa yonentu sallallahu alayhi wa sallam ndax yonentu sallallahu alayhi wa sallam Seexu Tijaan wax gi mu wax ne in kuntu baaban li najaati kulli aasin musrifin ala nafsihi tataxallaqu bi fa neex ma wa ilaa fa yu fadali lii ci la yonentu sallallahu alayhi wa sallam waxee juróom benni waxam yu tegaloo yi naan ko anta baabun li najaati kulli aasin musrifin ala nafsihi anta xutbul maktuum wa barsaqul barasiqil maxtuum anta waladi wa waarisi bi ilmi ziril qadri anta tumidul awliya kama kuntu umidul anbiya anta habibi wa kullu man ahabaka kaana habibi anta min al aminin wa kullu man ahabaka kaana min al aminin fa tabarakallah looloo tax Seexu Tijaan ci loolu la dëgg ba wax ñeenti waxam yu rëy ya ngir xam ne maqaamam bu dijji ba te loolu nekk daf ko wax ngir puugareewu déedéet ndax loolu sunna rot na ci sunna ndax yonentu sallallahu alayhi wa sallam def na ko wax na ne man yonentu anna nabiyu laa kadib anna zaydu walada adam alayhi salaam anna nabiyu laa kadib boo xoolee dafa xaw a tolloog wëy waaye duur wëy kooku insijaam lañ koy tuddee ci ilmul badii loolu ñu jàng balaaxa xam nañ ko ndax yonentu sallallahu alayhi wa sallam wa maa allimnaahu sihra wa maa yanbaqi yonentu yàlla Yuusuf waxoon na ci alquran boo demee inni afisun alim kon nga gis ne loolu nekkul ne dafa ko wax ngir puugarewu waaye dafa ko waxoon ngir xam ne tolluwaayam ci yàlla ci la Seexu Tijaan nag dëgg ba wax ñeenti waxam ya ngir xam ne maqaamam bu dijj ba Seexu Tijaan mu ne laa yasrabu waliyun wala yastaqi ila min bahrina benn waliyu du naan wala benn waliyu di nàndale lu mooy ci suñ géej ñun Seexuna Ahmadu Tijaan soo demee suñ góor ga Mawlaana Seex al Haaji Omar Ndaw nan sarabun wa saxyun li umumil akaabiri mujaaju abibi taaha wallahi ahmad mu ne naan ak nàndale ci mboolem akaabiru suufi yi mu ngi nekkee ci yaabitu Seexuna Ahmadu Tijaan yi buñ la ko doon misaal daal dafa mel ni ki Seexuna Tijaan moo doon gëlëm gu sëgg ci mbalka di naan bam naanee ba màndi mu jog siggi ba mu siggee gémmiñ gi di rongaan ndox mooma nga xam ne mooy rongaan ci gémmiñu gëlëm ga ndox mooma macha allah fa tabarakallah mooy li nga xam ne moom la wali yi di naandal gëlëm ga nga xam ne moo naan ndox ma nag mooy Seexuna Ahmadu Tijaan yi mbooleem luy xam-xam Seexu Tijaan naan na ko la rongaan ci moom ci la wali yi naan ci la ñuy naandal loolu xutbul kabir moo ko wax Alaaji Omar ibnul Ali ñaareel ba nee naa la ñeenti wax moom la Seexu Tijaan wax ngir xam ne maqaamam ñaareel ba mu ne falaa yaqdiru ahadun min ar-rijaal ila an yadxula kaafata ashaabihi al-jannata bi xayri hisaabin wala xasaabin wala xiqaabin ila anna wax ji mu ne amul benn waliyu ci wali yàlla ba ñu daj ku ci mën a jël mboolem saxaabaam yi dugal ko aljana mooy àndandoora bi dugal ko aljana bi xayri hisaabin wala xiqaab lu mooy man Seexuna Tijaan yi kese
kon lii waxut ko ngir puugare waaye daf ko wax ngir xam ne tolluwaayam waxaan na moom Cheikh na Tidiane ne wa kullama faada aw baarasa min saati sayyidil wujudi tatalaqaaha sawaatul anbiyaai wa kullama faada aw baarasa min sawaatil anbiyaai tatalaqaaha zaati wa min yatafarraqu jamiihul fuyoodaati min asaatil aalam ila nafqati fi suuri Seexuna Tijaani mu ne lépp loo xam ne bëbbee na te gongee ko ci jëmu sayyidul wujudi sallallahu alayhi wa sallam mu ngi jëm ci jëmul anbiyaa yi waaye lépp loo xam ne gongee ko na ci jëmmi anbiyaa yi mu ngi jëm ci sama jëmu man Seexuna Tijaani bu ko defee nag ci man la mbooleem la faydu yi di gongee ko keroog bañ bindee aadama ilaa nafqi fi suuri jëm ci mbooleem wëlu yeeg aqtaab yi xam na benn sew-sew bu ci nekk nga xam ne ñooñ maarifatul billaa ñoom xam nañ loolu bu baax a baax boo seetantalee wax ji dane lépp lu bàyyee ko ci yonentu sallallahu alayhi wa sallam dana dem ci anbiyaa yi waaye nag nekkul ne lépp rek day dajewaat ci mboolem anbiyaa bu nekk la dajoon ci yonentu yëpp daje ci yow déedéet waaye mooy ne ku nekk ci ñoom rek day jël cëram gannaaw ma bàyyee ko ci yonentu sallallahu alayhi wa sallam ku nekk naanam attane su ko defee lépp loo xam ne naanoon nañ ko rek dana gonge ko waat lépp nag dajee ci Seexuna Ahmadu Tijaani mu tasaareyaat ko ci awliyaa yi ku nekk cëram nam toll nga gis ne yonentu sallallahu alayhi wa sallam cër bi mu xam ci biir anbiyaa yi moom la Seexu Tijaan xam ci biir awliyaa yi waaye nga gis ne Seexu Tijaan naan na tamit loo xam ne anbiyaa yi naanuñ ko kon Seexu Tijaani anbiyaa yi ñoo ko raw maqaaman raw ko faddalan waaye Seexu Tijaan moo leen raw maarifatan kon lii waxu Seexna Ahmadu Tijaan la muy ñetti wax ñeenteel ma mooy xadamaa yaxataani ala riqbati kulli waliyillaahi taala min asatil aalam ila nafqati fi suuri sama ñaari ndëgg mu ngi ci loosu bépp waliyu yàlla keroog bañ bindee xaalam bi ba keroog bañ wal buftu ba ñeenti wax yaa ñu noonu ba mu waxee wax ju mujj ji nag ki nga xam ne ndongaam la woon teewoon ci jotaay ba muy Cheikh Muhammadul Xaali na ko yaa sayyidi maa taqulu fii qawli sayyidi Abdul Qaadir Jilaani qadami haasi ala riqbati kulli waliyillaahi taala waaye yow sama sang bi nooy def ak waxu Abdul Qaadir Jilaani ji mu wax ne sama ndëgg bi mu ngi ci looso bépp waliyu yàlla ba tey na ko noonu la ko Seydi Mouhamadul Bikri yi waxee woon Seexuna Tijaani wax Cheikh Muhammadul Xaali na ko xat sa dax ak a dëggu li mu wax dëgg la de walakin yax ni ahla xasrihi lim na moom mooy waa jamonoom man nag min la dun aadama ilaa nafqati fi suuri keroog bañ bindee maam aadam ba keroog bañ wal bufta ba dama ne képp kuy waliyu rek mu ngi sama suufu ndëkk wa kullu waliyin taxta qadaami cheikhina fa in qila ayna qadmuhum qultu ahmadu loolu la xutbul kabir wax si xalaajo ma ndaw Seexuna Tijaani ba nga xamee ne loolu xew na nag ci la laaj maamam fukki yëf ak ñaar ne pour mu garantal ko taalibeem yi bu ci njëkk mooy yemutuuna xalal imaani wal islaam na taalibe mi dee ci liimaan ak lislaam liimaan ak lislaam bokkuñ képp koo xam ne xamante ne dugg ci lislaam rek kooku muslim lañ koy tuddee amaa muumin nag mooy koo xam ne xol bi def na ngëm yàlla mooy ñi nga xam ne baadiya lañ ba ñu wax yonent sallallahu alayhi wa sallam na ko gëm nañ sama borom tabaaraka wa taala wax yonent na ko déedéet wax leen ne gëmu leen ne leen dugg nañ ci lislaam waaye nag wala maa yadxulul liimaan fi quluubikum mooy qaalatil axraabu amanna qul lam tuuminu walakin quulu aslamna walamma yudxilul liimaanu fi quluubikum bu ñaareel bi mooy yuxaffifu llaahu anhum sakaraatal mawti wala sakaraatil mawti yàlla dana woyofal ci ne yàlla woyofal ci ñoom sukuraatub dee bu ñetteel bi mooy laa yaraw na fii qubuurihim illaa maa yasurruhum buñ gis ci seen bàmmeel lu mooy lu leen di bégloo bu ñeenteel bi mooy an yuminuhumullahu
an yuminahumullahu min jamii anwaayil asab mooy yàlla wóorule leen mboolem xetu mbugal yi na danañ ci mucc bu juróomeel bi mooy an yaxfirallahu lahum jamia zunubihim yàlla jéggal leen mbooleem seen bàkkaar yi juróom-benneel mooy an yuadiyallahu jamia tabiatihim min xasainihi yàlla fayal leen ci magasin ba mbooleem xàq boo xam ne mbindeef toppee na leen ko mooy juróom-benneel juróom-ñaareel mooy an laa yuasibuhumullahu wala yasaluhum shay'an buñ leen xisaab bu leen yàlla xisaab te bu mu leen laaj dara juróom-ñetteel mooy an yuzillahumullahu yawmal qiyaamati fi zilli arsihi na leen yàlla keral yawmal qiyaam ci keruk xaraska juróom-ñeenteel ba mooy an yujisahumullahu siraat kal barqi yàlla jéggil leen siraat ñu mel ni ki melax ci gaawaay fukkeel ba mooy an yasqiyahumullahu min awdihil kawsara yàlla nandal leen ci mbalkaa mu ñu wax kawsara mooy inna axtaynaaka al kawsar juróom-ñeenteel mooy an yaj'alahumullahu fil aliyina wal firdawsi wal adni yàlla dëkkal leen ci aljanaay aliyina ak ajanaay firdawsi ak ajanaay adni fukk ak ñaareel ba mooy wa an tuhibahum mahabbatal xaas yàlla bëgg leen bëgg ak xaas kon fukk ak ñaar yi mooy li nga xam ne yonent sallallahu alayhi wa sallam Seexu Tijaani laaj na ko yonentu na ko damantuhu lakka damaanan laa yaxtalifu xanka wala waxanhum abadan ila an takuna jamihan fi ahlal heliyin maamam tontu ko na ko warlu naa la ko ak warlu goo xam ne du wuuteeg yow du wuuteeg say saaba jëmba keroog bañ leen dugalee ci ajana ji nga xam ne mooy ajanaay heliyin yemul ca waaye maamam teg ci na ko wa damantu ko aydan zamaniyatal umur garantal naa la juróom-ñetti mbir ba tey mooy garantal naa la ne fii yaa ngi dund yow Seexuna Tijaani ak say doom ak say njaboot fii yaa ngi dund da ngeen di sax ci koom loolu sallaahu fa tabaarakallah ku xam surafaa yi da nga xam ne wax ju dëggoo dëggu la garantal naa la yow Seexu Tijaan bu ñaareel ba ne yow mucc nga ci balaa ci àdduna ak ci àllaaxira bu ñetteel ba mu ne ko garantal naa la képp koo xam ne bëgg na la dana xam wilaaya dana xam texe bu ñeenteel ba mooy moo tax nga dégg Sidaas Malik waxoon waxam juróoy jëne su ma xamoon ne bëgg Seexuna Tijaan nii la mel konoon sax du ma jot a jël wir waaye damay doyloo bëgg gi rek bu ñeenteel ba mu ne ko warlul naa la ne képp koo xam ne ŋàññi na la te tuwut dana dee ci kéeféer kon yàlla na yàlla musal ñu ci ŋàññi Seexuna Tijaani boo xoolee Ibnu Maayaaba noonu Seexu Tijaani bu mag booba doon ŋàññi Seexuna Tijaani te maam Xalifa raddoxoon ko raddoom gu yéeme ga fa tabaarakallah kooku boo xoolee ci mujjug dundam dem na sax na bu ma faatoo nañ ma suul ci armeel yi nga xam ne fa lañ tëral sahaaba yi muy ardul baqee far mu juum tudd fi nga xam ne fa lañ suul kéeféer loolu mandargaam la ci texee di mandargaam la ci dee ci kéeféer yàlla na buur musal ñu ci bu juróomeel ba mu ne ko warlu naa la ne du ma tàqalikook yow kem tarfatul ayni bu juróom benneel ba mu ne ko warlu naa la aljana 40 maqaama ci maqaamal anbiyaaw yi bu juróom ñaareel ba mu ne ko warlu naa la képp koo xam ne dox na ci lor la mere naa ko man yonent sallallahu alayhi wa sallam bu juróom ñetteel ba mu ne ko warlu naa la képp koo xam ne gis na la bisub altine wala bisub aljuma dana dugg aljana bilaa hisaabin wala xiqaabin kon fa tabaarakallah mel na ni ñu ngi sëri ci temps bi ñu jégaluwaat bu baax a baax mboolem boroom xam-xam boo xam ne yaa ngi ñuy déglu comme nañ ko waxee woon ci njëlbeen gi rek muhibbun lil habibi faqat walakin laysa li ilmun di ziyaara mboolem ndaw ko ndaa yoo xam ne ñu ngi ci groupe bii de Sope Farokh TV waaye di ziyaara mboolem koo xam ne rek yaa ngi ci groupe bi di jaajëfal borom site bi di ñaan yàlla
yëgati site bi ba ci kaw àdduna yëpp janoog moom ci xormaay sayyidul wujudi sallallahu alayhi wa sallam barkeb allahumma salli ala sayyidina muhammadi wa sallim wa salaamu aleykum wa rahmatullahi wa barakatuhu